xibaar yi ci RIP FM. auditrice bu rajo RIP FM rafetlu teewlu bi tey àjjuma yemboog ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru septembre ci atum 2025 bismillah ci xibaar yi. Soxna Khadija. RIP FM. la ca gën a fës bokk na ci gannaaw ba mu jëlee dogal bi daal di tere ndongo yi lii di téléphone portable ci bërëbu jàngeekaay muy jëriñ ji ñu dénk njàng meeg njàngale bi mu nekk dogal bi nga xamante ni sénégalais yu bëri daal dinañ koy rafetlu tax sax ba ñenn ci wayjuru ndongo yi daal di jël ay matukaay rek ngir gunge seen doom yi ci boobulee dogal dinañ wax itam àddu ci juróom-ñeenti réunion groupe de travail pluridisciplinaire bu ñoxo amaloon nag ñu amaloon ko niki ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre bi ñu weesu ca salle de conférence préfecture bu ñoxo ca boobu leen daje nag ci lu soxal lii di jiw geek gàncax gi mu ngi ci anam bu mucc ayib naka noonu ndox mi daal dinay doy dinañ ci teewlu chef de station météorologie bu ñoo ko di monsieur Arona Dia si la jotaay xibaar dina fi jaar di ko nafa si xët bi ñeel wàll tàggatam bi si ànd ak saa su ne ak Babacar Ndaw moo daal di ndar képp yi la jotaay xibaar waaw ko ngir mooy ponki ngeen taaxil ñu faram fàcce ko. xibaar yi ak Soxna Khadija. daleen nag jàmm ci xibaar yi Pape Dafal moo féetewoo si xarale gi xibaar yi dama si ànd ak ñaxal Tunkara Njaay maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Khadija. xibaar yi ana la lañ koy dooree. xibaar yi dañ koy dooree ak jëwriñ gu yor wàllu njàng meeg njàngale mi daal dinay génn niki ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum 2025 tëral ab dogal buy wax rek ne bépp ndongo waratul yóbbu lii di téléphone portable moo xam ci école yi collège ci lycée public yi naka noonu ci privé yi yooyu nag li ko tax a jug bokk na rek ci gën a ñoŋal lii di njàng mi fii ci réewum Sénégal initiative boobee jëwriñu sénégalais bi jël ñu daal di koy rafetlu bu baax a baax waaye tamit nag di wax rek waajur yi ñu daal di leen gunge ci boobule décision ñu jël daal di waxtaan ak seeni doom ngir ñu dakkal ñu ne mel reportage Mame Yacine Diagne. dogal bi nga xamante ni jëwriñ ñu dénk wàllum njàng mekk njàngale mi ci biir réewum Sénégal daal dina koy jël jëmee ci tere lépp lu téléphone portable dugg ci biir école yi muy loo xamante ni ngóor si la ñu tàllal sunu micro daal dina koy rafetlu bu baax. Ça a été une bonne chose pour que les élèves puissent travailler tranquillement, sereinement aussi sans les portables. Parce que xale bi jàngi yore portable am yóbbu ci école ba toog def ay dessins animés à l'école en classe du professeur ne pas voir ça. Il y a ses inconvénients et ses avantages. C'est bien comme ça pour interdire les gens de tricher. ñu fekk ko muy addu ci li ni mel waaye jilee di xam ne ni li ni mel dafa ñëw ci waxtoom. décision bi man de amu si benn problème gis naa ne aussi décision bu baax la fu mu ñëwee ça fait le moment ak technologie fu mu toll léegi ak chaque année baccalauréat bi ñu dàq ay xale donc baax na décision bi ñëw ñu teel tàmmal xale yi te téléphone du dugg école donc bu ñu yeggee à l'examen donc benn xale yaakaar naa du abusé dini téléphone. ca wet ga muy xam ne ni dogal bi lee dafa war a àndal ay mesures d'accompagnement. mais bu ne xale yoo xam ne dañu seen parents yi ñoo demande autorisation kat seen doom mënu ñàkk ko téléphone mais nañ ko permettre ñu am benn poste boo xam dafay teg téléphone am su ñëwee jël ko wàccee jël ko mu parent mën koo jël si ko mu dem ñibbi parce que bu amee ay mesures d'accompagnement yooyu rek pense que mën gis benn problème c'est une très bonne décision waaye du ministère de l'éducation. jëwriñ di ñu dénk wàllum njàng mekk njàngale mi fii ci réewum Sénégal di woo bépp acteur bi yëngatu ci wàllum njàng mekk njàngale mi ngir ñu taxaw bu baax ci bi la dogal nga xamante ni ci ubbiteeg école bi le lañ ko fas yéene tàmbali. ñu koy jaajëfal bu baax moom Mame Yacine Diagne ñu wax rek àddu ci écran yi moo xam téléphone portable la smartphone wala tablette yi loolee nag tout tànk yi seen at toll ci juróom jàpp fukki at ak ñaar ñoom ñooñee nag dañ ci daal di utiliser bu bëree bëri tout tànk yooyee nag dañuy toog ay waxtu rek tiim li nga xam ne moo di écran bi di def ay jeu wala di seetaan ay dessin animé ci loolee nag ñenn ci tout tànk yi jot a dajeel ñoom ñooñee ñi ngi xam ne rek ne mbégte bu ñuy àndal suñ tiimee écran yi reportage Khadija. di seetaan ay jeux de vidéo ay Mickey ci téléphone portable yi ak tablette yi loolee nag nekk na bànneex bu rëy rëy ci tout tànk yi ñoom ñooñee sax di ko seetaan di ànd ak mbégte di reetaan di yuuxu di seetaan seen acteurs yi ñu ci taamu ñenn ci ñoom di ñu ñëwalaat ci Mickey yi nga xamante ni moom la ñu gën a bëgg di ko seetaan. damay jël di seetaan téléphone rek ay Riche et Pauvre ay Baby Doll ay théâtre mais sama yaay su fekkee ñu seetaan day ñëw këf téléphone am mais buñ ko jëlati waaye ñun dañuy bàyyi ba mu dugg si waañ bi toog ñu jël téléphone am. su demee lay seetaan ay Mickey de Dóor ay Riche et Pauvre ay Miraculous yooyu noonu ay Barbie yooyu soo ko seetaanee du la wàññi dara di nga créer rek. xale bu jigéen bi moom nag di xam ne ni way juróom yi duñ ko tere benn yoon muy jëfandikoo téléphone yi ndax kat dafa bokk ci dundinam. man moom terewuñu ma téléphone sama téléphone topp laay jël seetaan samay vidéo ak li ma war a seetaan après ci lan ma ne téléphone mag xale di ko foowee ñu dem ba jëndal ma sama propre tablette. waaye nag ci mbégte yooyu ñuy am di seetaan ay jeux de vidéo wala leneen ak leneen ñàkkul benn yoon ay danger yu doy waax surtout tànk yooyu. yaa
sama téléphone baaxul day yàq ba te man maa si seetaan samay mike. wax nañ ba sonn que ni écran bi baaxul mais ñun dañoo dëgg bopp ñun xale yi mais buñ ko seetaanu rek dañuy wéet. wax nañu écran baaxul day yàq sa bët. naka noonu it téléphone portable yooyee am na yeneeni danger yu gën a doy waax lu si mel ni di yéexal seen màggaay waaye itam di leen tere nelaw naka noonu it tax sax ñuy sori nit ñi wala sax di leen beddi ak yeneen yoo xamante ni mën na leen indil ay gàllankoor yu bëree bëri. xibaar yi ci RIP FM. yéen a ngi desante ba tey ci xibaar yi fii ci rajo RIP FM ponk bi junjoon leen ko ci bopp xibaar yi mu nekkoon seen juróom-ñeenteeli réunion ñii di groupe de travail pluridisciplinaire GTP bu Nioro daal di nañ koy amal ni ki ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre bi ñu biir weeru septembre bi ca salle de conférence bu préfecture bu Nioro ci teewaay acteurs yi mu soxal ci loolee nag daal di nañ xamle ne lii di jiw bi moom mi ngi avancé bu baax a baax gàncax gi tamit mi ngi màgg ci jamono yi ndox ma tamit daal di nay teew ci bërëb yooyee ci lu soxal nag taw bi daal di nay yemb ci yenn poste yi yu ci mel ni Kaymoor xaw a sooxe nag ci mel ni ci yenn dëkk yi mel ni Saabuya Wack Ngouna ak yenn ci poste yu féetewu fii ci département bu Nioro ñi ngi xam ne ba tey ne dinañ xaarandi ay taw ci ñaar fukki fan ak juróom jàpp fanweer ci weeru septembre bi yaatal li ñu ànd seek Arona Dia nekk chef de station météorologique bu Nioro ci waxtaanam ak Adama Sène. si lu jëm ci yëngu-yëngu groupe de travail pluridisciplinaire de GTP bu Nioro benn ndaje la ñu amaloon ci occasion juróom-ñeenteelu décade bi ci njiital préfet bu département bi boobu leen ndaje nag mi ngi boole woon acteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci secteur agriculture élevage ak eaux et forêts. juróom-ñeenteelu bulletin bi GTP bi de Nioro ñu def ko le 23 septembre bii ñu génne gannaaw réunion boobu nag xibaar yi ñoom ñoo fa tukkee si wàllu agriculture élevage ak eaux et forêt foofu moom xibaar yi mooy gàncax yi moom ñu ngi am comportement bu baax végétation bi tamit macha allah sax na bu baax a baax point d'eau yi nekk sa àll beeg yëpp ñu ngi fees dell ak ndox mala yi nga xamante ne ñoom ñooy jëfandikoo ñax meeg yooyu période bi ñoom ñëpp ñu ngi nekk ci forme yu baax a baax. ginnaaw bu ndaje mi jeexee nag Arona Dia nekk chef station météorologique te dellu si war rek ci synthèse xibaar yu tukkee ci wàllu climat bi ak agropastoral. suñuy defee analyse bi postes yi nga xamante ne yëpp ñu ngi koy suivre presque ñoom ñëpp ñu ngi si dans une situation normale ba mu des Kaymoor am na postes yoo xamante ne lu mel ni Saboya Wack Ngouna ak yeneen postes yoo xamante ne fi mu ne nii ñoom sax dañoo excédentaire. monsieur Arona Dia tamit dellu si war na rek ci prévision pluviométrique yi ci ñeel 9e décade bi te di woo askan wi nag ñu bàyyi xel li nga xamante ni mooy seeni activité yi ñuy def. su ñëwee si wàllu prévision yi tamit benn phase bi jàll na muy entre le 23 ak le 25 jotoon nañ fa nemmeeku ay taw biñ génnee si phase boobu noonu tekkaaral la ñuy nemmeeku ba nag le 29 ak le 30 yëpp ñu ngi fay xaar ay taw c'est ce qu'on peut retenir concernant les prévisions de la dernière décade du mois de septembre. ca njeexital ba nag moom chef station météorologique di fësal ne rek ne am na yaakaar ne récolte atum ren mi ñooy gën yu atum daaw. jamonoy nawet bi lii di menuisier de bois yi nag ñoom ñu ngay wéyal bu baax a baax seenu liggéey ngir mën a waajal seenu ay projet di defar ay buntu ay fenêtre ay lal waaye nag ren ji lañ ca seetlu rek mooy ci lu tollook juróom-ñetti weer jotuñu lii di ay bant ndaxte lii di forêt bi dañ ko daal di tëj te loolee nag dafa daal di yóbbi yenn menuisier yi ay jafe-jafe yu doy waax te naka noonu it ñu daal di rax ca dolli it mu daal ñu te bois yi tamit daal di cher ba jéggi dayoo lu daan planche bu daan jar juróom benn téeméer wala juróom ñaar téeméer jamono yi mu ngi si juróom ñetti téeméer ñi nga xam ne ñoo di jaaykat yi planche yi ak ñenn ci menuisier de bois yu ñu jot a dajal. RIP FM. ñu fekk leen ñu toog bu ci seen bërëbu liggéeyukaay ba ñii di jaaykati bois yi ñi ngi ñaawlu bu baax a baax situation bu doy wax bi ñu nekkee si jamonoy nawet bi buñ sukkandikoo si ñoom dara doxul si jamono yi lee. gis nga buñ xëyee ba léegi ñu ngi nii toog defuñu dara dagguñu planche jaayuñu ñu ngi nii toog di xaar client ñëw bu ñu gisoon peesage léegi naaj bi lu mu tàng dañuy dem peese ñëw dagg
jox ko mu dem waaye instant yi nag gisuñu peesage gisuñu kenn ñëw demandé. non nawet moom liggéey bi du dox day taxaw day arrêté waaw ndax dëkk bi day dëgër àll ba doo mën a am bant am na suñ benn élément bu fa ne daanaka def na fa 3 mois mënul am chargement ba léegi da ngay toog tey jii boo waree dagg yàlla gi taw doo mën a dugg da ngay dellu. Mbaye Dieng nekk kenn ci menuisier yi ñu jot a dajeel moom mi ngi xamle ne toog nañ lu tollook juróom-ñetti weer jotuñu lii di ay bant jugee ca forêt ba loolee nag daal di soo xel bu baax a baax seenub liggéey. waaw liggéey bi nag jamono ji wax dëgg yàlla doxut moom parce que maanaam xaalis moo manqué bu baax sax si réew mi parce que bëri na loo xam ne nii ñun ñuy yëngatu si wàllu menuisier yi depuis état bu bees bi ñëw fi li ñu njëkk a empêché mooy forêt bi ci àll bi leen tëj seen premier mandat li ñu njëkk a def tëj neen 8 mois àll bi yoo xam ne nii da ngay am problème mu bant dem neen ba mujj gi menuisier yi mënuñ jot ci benn bant da ngay yor xaalis sax doo gis bant boo jënd di liggéey. ginnaaw ñàkkum bant yi ceeraay bi ak lii di coupure courant yi tegloo yi bokk na it ci luy sooxel seenub liggéey. ba woon ak léegi du benn par exemple maanaam ñun bañ koy jàng jamono jooju noonu xam neexoon na am mooy na seer jamono jooju noonu liggéey bi mën nga cee am dara mais jamono ji ñu nekk nii lépp a métti ni mu la ko waxee nii bant yi bu si gën a tuuti 4000 lay jar amul lenn loo xamante ni tey jii nii yomb na ci du si fii du si kenkeere bi du feneen. mais instant bii may waxee yow liggéeyu nawet ku nekk xam ne da ngay liggéey dem bay waaj a pare yàlla ji di taw ngay daw di ranger fii courant coupé fii liggéey bi di tardé moom nawet bi daal moom wax dëgg yàlla ñun bu ñëwee rek dañuy naxanteeg moom naxante ba nawet bi jàll mais ku nekk xam ne ni ñun suñ liggéey bi moom duy dox si nawet courant bi kay wax dëgg yàlla delluwaat nañ ci maanaam jamonoy Senghor kuy xamaj sondeel bi ñëwaat na loolu moom nañu si teel a dimbale. ñu fàttali rek ne bant yooyee ka bëgg a indi wala nga bëgg koo jaay al fokk rek nga am lii di permis bi lay waa Eaux et Forêts di jox loolee nag nekk formalité bi nga xamante ne mënul ñàkk naam sax bu dee dafay gudd lool mooy waral yenn jafe-jafe yi ci seen métier bi lee. xibaaru tàggat yaram ci RIP FM. tàggat yaram ñi si ànd ak Babacar Ndaw 12 ans maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di nuyu auditeurs yi ñu déglu lu jëm si wàllum tàggat yaram nañ ko daal di dóore ak en 2031 état bi nag daal dina fixé candidature Sénégal mu doon priorité li nga xamante ni moom mooy fédération sénégalaise bu football candidature bu Sénégal pour organiser Coupe d'Afrique des Nations 2031 bokk na si chantier yi nga xamante ni moo prioritaire moom la fédération sénégalaise bu football daal di jàpp annonce boobu nag yi ñu ko xamal moom mooy ministre des sports Khady Diène Gaye ci cérémonie d'installation bu nouvelle équipe boobu dirigeante bu fédération sénégalaise bu football li ñu wax si leneen muy match amical Sénégal nag mën na am daal di daje ak Brésil si mois de novembre bi ñu jëm ni moom Sénégal ak Brésil mën na am ñu daje si mois de novembre prochain ñaari fédération yi nag waxtaan nañ ba trouver accord si 3e match amical si ñaari sélection yooyu la ñu rappelé rek ne Brésil ak Sénégal la mos nañ croisé nag ñoom match amical si 2023 bi ak victoire boo xamante ni Sénégal moo ko doon 4-2 si boobu nag fekkoon Aliou Cissé mu ngi nekkoon si banc bi mu doon 3e confrontation amicale bu fekkee amal nañ ko si mois de novembre bi muy ñaari équipe yooyu depuis 2019 direction Europe lañ jëm wax si résultat championnat européen ñi koy dooree sa Espagne Osasuna ak Elche match nul 1 partout lañ def Barcelone moom dafa dóor ñetti bal si benn fi nga xamante ni mooy tay ba léegi sa Espagne benn rencontre lañ fay xaaran diggante espagnol lay doon ak Girona match boobu ñu koy amal bu 19h jotee mu yemoo nag fu ñuy jeexalee seen xibaaru tàggat yaram di leen jox daje rek beneen yoon. ngeen taax li ñëwalaat leen ci li ci gënoon fës. RIP FM. ci li ci gënoon fës bokkoon na ci dogal bi nga xamante ni jëwriñ ji ñu dénk njàng meeg njàngale mi jàll dina koy jël tere ndongo yi lii di téléphone portable ci bërëbu jàngeekaay yi lu ni mel nag Sénégal yu bëri daal di koy rafet lu tax sax wayjuru ndongo bu ci nekk rek ne dina jël ay matukaay gunge doomam ci lu ni mel waxoon nañ itam àdd si juróom-ñeenteelu réunion groupe de travail pluridisciplinaire bu ñoxo ñu amale ko nag ni ki ñaar fukki fan ak ñett ci weeru septembre bi ñu weesu ca salle de conférence préfecture bu ñoxo ca boobu leen daje nag ci lu soxal jiw geek gàncax gi mi ngi ci anam bu mucc ayib naka noonu ndox mi daal dina yemb teewloo ñu si chef de station météorologique bu ñoo ko di monsieur Arona Dias yi la jotaay xibaar jaaroon na fi di ko nafa si xët bi ñeer waa tàggate mis doon ànd ak saasu ne ak Babacar Ndaw moo daal di ndar képp yi la jotaay xibaar xale ja moo féete woon ci kàddu gi feggoog ñaxana Tunkara Njaay ma lay jaajëfal ma sant la gërëm la soxna Xadija di joxe dig daje si yeneen i jotaay xibaar Pape Dafal moo féete woon si xarale gi ab sa soo si jàppandal gi ñu leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen jërë ngeen RIP FM, chez vous à tout instant.